abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Abdoulaye naka yite yeeg yu tey alhamdulilah ça va ñu ngi fi ñu fas yéene ko door rek yéenekaay ba Seydina Walf Quotidien. waaye yéenekaay gii di Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat fësal candidat yi nga xam daanaka ay candidat par procuration la ñu noonu la ko yéenekaay gi xëy fësalee maanaam ay candidat yoo xam ne daanaka dañ leen a yónni muy ku ci mel ne Amadou Ba président Macky Sall moo nekk ci ginnaawam muy ku ci mel ne Aliou Mamadou Dia ki nga xam moo nekk ci président ginnaaw mooy président mooy di Serigne Moustapha Sy Guy Marius Sagna kii di Ousmane Sonko noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale yéenekaay gi ne lii daal mooy candidat yoo xam ne nii bu yàlla defee ko njëtale ñu teg leen ci bopp réew mi décision bu ñu mënta jël foo daañ ci diisoog ñi nga xam ne ñoo leen fa teg noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësal leen tamit loo xam ne yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy na ko fësal te mooy chronique bi nga xam ne Ousseynou Gueye def na ko jëmale ko ci yokkuteg njëgu dund bi lee dañuy gis ne pauvreté bi tey jii la maanaam ci wàllu ndóol gi góolte gi nañ daal pauvreté bi tey jii la gën a maanaam mu ngi gën di takkarnaas yi noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësal leen yéenekaay geneen le témoin yéenekaay gi di le témoin xëy am a taxaw seet lu yaatu jëmale ko ci wàllu candidat yu bari yile docteur Momar Thiam moom dafa jàpp ne ay candidat yu si bari maanaam candidat yu si bari daanaka ay candidat fantôme lañu maanaam daal leen tax a jóg lenn la mooy dóor marto noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale yéenekaay gi ne jamono ci élection présidentielle lu ma politique la bari na ci ay boucher ak ay éleveurs yoo xam tey jii jóg nañu ngir dóor marto lenn ci ay kàngam yoo xam ñu ngi fare ci parti politique bi noonu la ko yéenekaay gi di la témoin xëy fësale yéenekaay geneen antenne yéenekaay gi di la l'antenne ne Cheikh Hadjibou Soumaré samp ne dëndam fas yéene bokk ci élection présidentielle yi di ñëw démb nag ci ndaje mu doon seq taskati xibaar yi wax na ne bu yàlla defee ñu teg ko ci boppi réew mi fa nga xam foofu la ba sene teg Sénégal yéenekaay gi di l'antenne kon ci loolu la xëy tey ji critique lam ca jukki yéenekaay gi rek tey ne élection 2024 candidat de l'espérance Cheikh Hadjibou Soumaré la nekkoon fi jëwriñ ju njëkk ca nguuru Abdoulaye Wade moom jàpp ne bokk na daal ci ñi gën kiir Sénégal noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale loolu kon mu ngi ko xamle ci ndaje bu mu doon seq démb ak taskatu xibaar yi yéenekaay bi di 24 heures yéenekaay gi di 24 heures ne Ousmane Sonko tey ji ci la ñuy xam ndax Cour suprême dina ko jox dëgg jëmale ko ci fiche parrainage yi nga xam ne dañ ko lankaloon ak it turam bi nga xam ne dañ ko rajee ci liste électorale yi lée tey ji daal la Cour suprême convoqué ñaari wàll yi fas yéene àddu jëmale ci mbir moomu le noonu la ko yéenekaay gi di 24 heures xëy fës yéenekaay bi di l'info yéenekaay gi di l'info dafa xëyee am ab taxaw seetlu jëmale ko ci booloo goo xam ne nee nañu bu amee dox ci diggante Serigne Moustapha Sy ak Ousmane Sonko bu baax mën naa métti lool ci kii di ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci loolu li yéenekaay gi di l'info xëyee tey ji Abdoulaye yéenekaay geneen Sud Quotidien yéenekaay gi di Sud Quotidien président Macky Sall yéenam ak bëgg-bëggam mooy fexe ba fal Amadou Ba dès le premier tour moom président Macky Sall nag waxul deuxième tour ndax jàpp ne deuxième tour moom daanaka wóorut moo tax daal lépp loo xam ne stratégie la mu ngi koy tëral jamono ci ngir Amadou Ba daal mën a dégg ci élection présidentielle yi di ñëw noonu la ko yéenekaay gi Sud Quotidien xëy fësale ma ngoog yéenekaay geneen Tribune yéenekaay ne président Macky Sall na bàyyi xel bu baax njëgu dund bi le ndax loolu yi moo di adversaire am bu njëkk noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale ndax gis na ne jamono ji élection présidentielle li ci des bareetul waaye njëgu dund bi fu mu toll ni mu yokk dafa jéggi dayo noonu la ko yéenekaay gi di la Tribune xëy fësale yéenekaay geneen le peuple chamboulement am ci diplomatie bi am ci administration territoriale ak pénitentiaire yéenekaay gi moo xëy fësal lu ni mel yéenekaay gi ne fu mu toll daal président Macky Sall commencé ne indi ay changement laataa kon mooy jëm ci remaniement ana changé waat gouvernement bi noonu la ko yéenekaay gi di le peuple xëy fësal yéenekaay bi di le mandat Jean-Pierre Bertrand Bocandé mi jiite woon administration pénitentiaire dàq nañ ko tax yéenekaay gi xëy samp laaj bëgg a xam ndax moom mii di Bertrand dafa am ak lëkkaloo gu dox ci diggante ak Ousmane Sonko noonu la ko yéenekaay gi la mandat xëy fësal Le Soleil lam ñu tey la tey ci ji la ñu ubbi école yi lée yéenekaay gi xëy tey di joxe ay chiffres ne école établissement yu nekk ci Sénégal boo ko doon xayma mu ngi toll ci fukki junni ak ñeent yu teg ñetti téeméer ak ñaar fukki juróomi école nee na fukki junni ak ñett yi teg juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukki juróom-ñett yëpp ay public la élèves yi nag ñu ngi toll ci ñeenti millions ak lu teg ñaari millions yi ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukki juróom-ñeent yi yëpp kon ñu ngi jàngee ci école publique yi lée enseignants yi ñu ngi toll ci téeméer ak benn ñu ngi leen séddale nag ci juróom fukk ak juróom-ñeenti inspection noonu la ko yéenekaay gi di la Soleil xëy fësale yéenekaay bi di le quotidien yéenekaay ne bari na ci ay parents d'élèves yoo xam ne jamono ji ñu ngi ci jàqare li ko waral moo di école ubbi na waaye bi fi mënuñoo am kayitu jul amal kayitu jul ak seen i ndax ngir seen i doom li ko waral nag mooy que ñii di liggéeykat yi nekk ci bokk mel dañoo grève yóbbu wax UNAPES ci kër seen cadre di fësal jafe-jafe yi nga xam ne seen doom yi ñu ngi koy dund jamono ji mu ngi ci yéenekaay gii di la Soleil yor bi lam ñu dégtal yor amal ci ab taxaw seetlu yaatu jëmale ko ci njàng mi nga xam ne jamono def neexu ba neex waaye daf feebar jàngalekat yi manqué nañu personnel bi jamono ji amatuñu benn motivation xale yi ci ay sàkk la ñuy jàngee bëri na ci ay daara yoo xam jamono ji ndox mi nangu na leen table banc yi naka noonu am gouvernement bi lépp loo xam di gën a ko askan jàngalekat du ko def
ba ci statut décisionnaire yi administrative yi formation diplomatique ak yeneen yéen kaay gën a neexul ba neexul waaye booy ku lu wër lu secteur bu wëri di ba ñëw ci secteur njàng bi lay ba taxaw noonu la ko yéen kaay ngir yor xëy fësale yéen kaay geneen réew mi quotidien l'école yi nag doon lu yitteel président Macky Sall moo tax démb ci dajem xelukaay jëwriñ sàkku na ngir juróom-ñaari commandement yi nga xam ne jëloon nañ ko ngir fexe ba saafara problème bu njàng mi ñu jëfee ko ci nu mu gën a gaawee noonu la ko yéen kaay gi di réew mi xëy fësale yéen kaay geneen las El Malick Youm la dalal mooy secrétaire général bu SAEMS ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naatangooy moom El Hadji Malick Youm ngay artu gouvernement bu Sénégal ne boo defu ndànk ñu ngi jëm ci année scolaire boo xam ne dana yëngu lool noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale leneen itamit loo xam yéen kaay gi laaf xëy na ko fësal te mooy wàllu paludisme te moo di siburu bi yéen kaay gi ne gouvernement bu Sénégal buñ teelutu jóg nañ jàpp ne kon siburu bi dana faagagal askan wi dëkk ci banlieue bi te dara wal na ko lu may inondation yi noonu la ko yéen kaay gi di laas xëy fësale yéen kaay geneen source bulet la ñetti téeméeri migrant yoo xam ñu ngi bàyyi ko fii ci Sénégal wàcc fële ci île bu Canaries yéen kaay kon ci loolu xëy daal di ci am ab taxaw seetlu geneen ci suñu lamb Cheikh Nguer lañ jox kàddu gi muy wax ci combat gi war a dox ci diggante Zoss ak Ada Fass combat gi nag ñu ngi ko jàpp ni dimanche bi di ñëw moom Cheikh Nguer dafa jàpp ne Zoss mooy favori waaye nag bu fekkente ne Ada Fass moom respecté wul kii di Zoss boo moyut yuuxu mën naa ji fu ñu ko foogewul noonu la ko yéen kaay gii di suñu lamb xëy fësale nangoog Seydina Omar Ba fës na lool di la jaajëfal dañ ci di abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew